salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu waa Bawol Média Production di rafetlu bu baax seen liggéey ngeen ñëw ànd ak ñun bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom ngeen ànd ci ak ñun di ci liggéey bu rafet kon buñ doxee ba ñëw di leen seet si seen nekkaay ñu ngeen toogee ci seen dal bi nga xam ne dal la boo xam ne lu mat fukki at ak juróom a ngi nii ñu ngi koy ànd ak suñu rakk ji fi nekk di soxna Astou Mbacké mu sëñ Cheikh Astou Fall mu Cheikh Ahmadou Bachir mu koo xam ne wax dëgg yàlla dafa takk ndiggam rek wax ne daal nañ ko andil gan ni bu mu am sax fu mu yem am na ñoo xam ne bañ tàmbalee yëf yi diiru fukki at ak juróom fi la ñuy dal am na ci yoo xam sax du ci xaar comité bi kon moom tam dañ koy sant bu baax cant koo xam nag santu soññe rek la ndax boppam lay defal ginnaaw loolu niñ leen fi fekk itam ngeen nekk ci liggéey boo xam ne dangaa laaj ba xam luñ ci war a yokk xanaa gën leen a ñaaxaat rek ni mu doon rafete ba fii ngeen toog ngeen gën ko yokk mu gën a rafet rek te defe naa li nga xam ne mooy yombal liggéey bi bokk na ci ñu yóbbu leen ci barab boo xam ne da ngeen fa mën a toog dallu fa pour seen xel mën a dëkk ngeen mën a liggéey ci ni ngeen ko bëgg a defee ci ak dal loolu defe naa ne bokk na ci li leen di dimbale te loolu mel na ne am na ci ba noppi fii ñu leen andi genn kër la ci njaboot gi kon duñ def lu dul sant leen ci te xamal leen ni itam kër gi nga xam ne moom ngeen nekk fu ci dul moom yeneen kër yi ñu am yëpp sëriñ bi am na bëgg-bëggu def maison de la presse bu mag boo xam ne ñëpp lañ fay dajale waaye gën a àgguguñ ci nag dafay luye ay kër sëñ bii toog sa wet muy sëñ Cheikh Faye kilifa la ndax ab transitaire la moo nga dëkk Ndakaaru bàyyi liggéeyam depuis tabaski ba léegi mu ngi fii pour di waajal rek ba moom mii fi mu ne fépp fu fi dal war a am moo fay jiitu mooy njëkk a def pexe ba am kër su ko amee mooy defaat pexe lëkkale ko ak comité d'organisation Màggal Tuuba bi yóbbu fa courant fexe itam ba mu am ndox fexe itam ba seen connexion bañ a jafe lépp ñu ci lëkkaloo ak waa Sonatel ak comité d'organisation bi nga xam ne sëñ Bass Mbacké mu Cheikh Abdoul Khadir mooy président bi waaye coordinateur bi di sëñ Ousmane Mbacké mu sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma moom it di ci liggéey bu am solo waaye lëkkaloo ci ak ki nga xam ne mooy président commission bi ñu nekk muy communication et culture président bi di sëñ Cheikh Abdou Mbacké mu sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma moom it di ci def liggéey bu xarañ kon daal ñu ngi leen di nuyu ci turu ñooñu di leen sant di leen gërëm ci turu comité d'organisation Màggal Touba di leen dalal jàmm di ñaan yàlla ñu yàgg ko ànd. jërëjëf Serigne Modou Mbacké ñu di ko jaajëfalaat bu baax a baax mu nekk jëwriñ ji nga xamante ne nii moo yore lépp loo xamante ne mooy accueil hébergement ak restauration bi nga xamante ne waa presse bi dinañ ko itewoo ñu di ko ci jaajëfal bu baax a baax rek beneen question bi rek naka ngeen di dunde ak mbokki presse yi nga xamante ne yëpp daje nañu fii ci bés bi. waaw niñ koy dunde mooy comité bi dafa am benn sous-commission bu nekk ci commission communication ñi nga xam ne ñoo yore wàllu accréditation yi bépp presse organe de presse wala mu yore site internet balaa ñëw fa lay njëkk a jaar bindu fa ñu wutal ko batijam mu war a mën a bokk ci liggéey bi
ñooñu nag seen liste lañuy yónnee jox ko sëñ Cheikh mi mu xool bu xoolee dana xam site bu nekk wala organe bu nekk ñaata gan la war a am ñooy ñëw su ko defee mu xool moom tam liste bi mu am ci ay kër fenn fa ci nekk la fa xaj mu organiser ko bala ñoo ñëw nga xam ne képp ku woote rek moom automatiquement dana xam ne muy moom mi wala sëñ Amadou Diang mi ma àndal ñoom ñaar ñooy lijjanti loolu kenn ku ci nekk da nga xam site sàngam wala organe sàngam bërëb sàngam lañ ko waajale nga xam ne su ñëwee bu wootee rek mu ne maa ngi jóge site sàngam wala organe sàngam daañu xam fi mu jëm bu ko defee yóbbu ko fa fas yéene nag toppatoo ko daal ci ni ñu ko sëriñ bi waree ak ni mu gënee. macha allah ñuy jégluwaat bu baax a baax rek xam naa ci toogaay bi waaye daanaka liggéey bi rek moo ko waral beneen question bi muy dernière question bi ndax am ngeen ay jafe-jafe ci diggante set yi nga xamante ne moom ngeen di dalal. waaw li nga njëkk a wax muy luy nuru coono moom xanaa coono sant yàlla lay doon duñ ci yëg benn coono ba ma jógee sama kër kenn xamul kañ la woon di wër dal yi waaye loolu ci liggéey bi la bokk. kon duñ ci yëg coono ndax li nga wax liggéeyal Sëñ Tuubaa la moo tax xam naa jafe-jafe bu fekkee am nañ ko ci ñaar laay gis yoo xam ne ku du xalaatkat ku doxawut bakkan doo ko tudde jafe-jafe mooy ñaar muy ndox muy añ guddee na wala reer guddee na li tax ma ne ku texatut ba mu ëpp wala mu mel ne yow yore jikko séréer mën naa bàyyi noonu xam ne du jafe-jafe lu tax mooy bu dee añ moom daanaka Sénégal léegi Touba bopp Touba daanaka nit añ fi lu yées 3 heures 15 heures mënut a nekk bu dara xewut ci kër gu ndaw léegi kon xanaa buñ demee nag ba màggal gi agsi ak ni mu rëyee xanaa war nañu xam ne du mënut a teel ba ci desaat mooy boo góorgóorlu sax ba noppi 1 heure 13 heures boo ko góorgóorlu ba noppi ko bala ko oto bi jël bay àgg ci kër gi koy yóbbu dana fi jël ay heure la fay jël kon mënut a teel na fañ ko doon defare mais ak yoon wi tax na bu mënut a agsi ci dañ ko bëgg man léegi rek maa ngi am ko mën a 20 heures la tollu Ngaabu 6 heures du matin la agsi Touba te Ngaabu ak Touba benn la kon nag ku xalaat ci loolu defe naa ne amoo sañ-sañu di wax ne añ bi reer na añ bi guddee na mbaa reer bi guddee na loolu kenn sañu ko ba jëlee saat muy ndox jàpp naa ne Sénégal gi ñu nekk itam xawuma fi wala boog ñaari dëkk yi fi gën a rëy muy Dakar ak Touba benn dëkk boo xam ne dana am ndox nam ko bëgg bu dara xewut ñu ci ëpp guddi la ñu root bu dara xewut Dakar ñu ci ëpp bu dara xewut guddi la ñu root léegi nag imaginel kon boo ñëwee ba Touba nga xam ne mooy deuxième ville ci ñu ko waxee ñu bëgg lu ëpp population Touba yokkuwaat ci màggal gi ba noppi ñu ne duñ manqué ndox mënut a nekk ñun nag ci biir comité bi def nañ ci luñ mën ndax kër gu nekk daañ fa yóbbu réservoir d'eau daañ fa yóbbu pompe boo xam ne daf ci permettre duñ mën a manqué ndox waaye lay indi manqué mooy bu ndox mi demee bay jeex ñu woo ki yore oto ndox bi ne ko site sàngam da nga faa war a yóbbu ndox moom itam lii dal oto yi moo koy dal bu jógee fa muy roote bay dugg dëkk bi ndax du roote ci biir dëkk bi ci àll yi lay roote yi su ko rootee bay dugg ci biir dëkk bi li muy daj ba balaa agsi ci fi mu war a sotti ndox mi ay heure lay doon su ko sottee ba noppi pour demaat duyuwaat ko ndax bu fekkee da nga yore ay sites yu bari daanaka ñaar la mën a sottil bu fa jógee nag pour dem di wutiwaat ndox ay heure lay amaat ci diggante bi bu demee itam day rang ay heure la fay amaat door a dëppaat di ñëwaat ay heure lay amaat su ko defee kon nag diggante boobu ñi manqué ndox mën nañoo def nii seen loxo ne ndox dafa amut ci kaw ñu amee jikko séréer waaye ñu comprendre moom wax dëgg yàlla duñu wax dara loolu dañuy xam ne rek du jikko jamono la waaye buñ sañoon moom kenn ku nekk ni nga ko bëgg noonu nga koy amee waaw te daal buñ sañoon daal ñu gën a bàyyi xel nag bés bu toll nii di màggal ñëwuñ pour noos ñëwuñ pour feexlu dañ fa ñëw pour liggéey
kon ñeenti fan ñeenti fan yi ngi ciy sonn daal man damaa def da nga cee war a sant bu fekkee am na ñu lay jéem a accueillir pour lu bon ñu lay jéem a satisfaire sant leen laa yaakaar na moo ca war waaye amaa nag lee naaj naag lee guddee naag lee nangam daal bon jàpp naa ne daal jaaduwul daal ci ni ma ko gisee waaw jaaduwul loolu daal laa ci xam ci côté boobu.